il faut que ñu respecter les préalables. yaa ngi dégg te dañu xam ne tey ñun ñëpp ci toog fii on avait droit ou bien on pouvait postuler wuñu ñoom ñaar ñoo engagé wu postuler kon nag wóolu leen ne ñoom ñaar ñëpp su nekk mën na jiite léegi nag dans un premier temps dañ leen di bàyyi ñoom ñu xool nan lañ bëggee su parvenir à trouver un consensus entre ñoom baax na trouver wuñu ñu jàll ci li ñu war a jàll loolu yoon la influence amul fii. Deuxièmement, nous sommes tous des techniciens et ce qui nous intéresse mooy l'amicale des techniciens. Kon amul bu ñu wax ñoom ñaar dañu dem waxtaan après cela ñu ñëw wax ñu li ñu def. Merci Jean. Voilà. Merci. Ñaari président moo ñu am benn mooy cela va nous permettre de gagner beaucoup de temps. Loolu amee moom moo dëgg yàlla dina nous permettre de gagner beaucoup de temps. Dëgg yàlla. Waaw. Intermédiaire. bu ñu def li ñuy def ba mu ji. ci préparation tey lii amul Wakaam amul Thiaroye amicale technique moo am muy Sall bu jiitee on est fier Moustapha Sy bu jiitee on est fier li am sens mooy ñu am benn président boo xam ne dafa engagé wu loolu moo ñu ñor mais bu ñu ko bëggee dox comme transparence gis nañ ne pourtant c'est pas transparent vote moo transparent li vote laaj dañ ko jox moom mat foofu laay waxee rek ñu tënkoo s'il vous plaît une fois de plus. Merci. képp ku ñëw fii ci table bi jël ñaari carte bu verte bi mooy Amadou Sall bu jaune bi moom mooy Moustapha Sy ku jël ñaari carte da ngay dem fële ci isoloir yi nga jël benn carte def ci enveloppe bi ñëw dugal fii boo ko defee après nga signé bind sa tur fii nga signé dem toog dégg ngeen gars yi defe naa noonu la ñuy def rek en silence mu doon lu gaaw n'est-ce pas ah ñu toog di superviser vote bi donc loolu lañ def pour uniquement pour affaire yi jaar yoon waaw comme yàlla dogal na lii la gars yi bëgg nañ dem ci lii voilà c'est vrai monsieur le président waaw je vous remercie mais man gis naa propos boo xamante ne je pense que bu ñu ko appliqué aussi dina doon lu gaaw. Celui-là, c'est bon, hein? Ousmane Gueye, c'est tout. L'article 361 Yegan John, adjoint chef d'atelier. mën nga ko rey ah. L'article 381 Mbaye Diop. Mbaye Diop. waaw. non loolu C'est bon. C'est bon. Qui Ousmane.
Absent. Matricule 300 775B, Moustapha Gueye. Matricule 301 172H, Ousmane Diop. Matricule 302 164F, Amadou Sall. Le candidat. Matricule 305 444D, Mohamedou Kamara. Matricule 305 446B, Omar Diakhaté. Matricule 305 447A, Amadou Diallo. Matricule 305 448Z, Bakary Diallo. Matricule 305 451A, Maguette Diène. Matricule 305 456C, Ibrahima Diouf. 1203A, Mbaye Diop. Matricule 308 005F, Jean Diouf. Matricule 308 006E, Mohamedou Diakhaté. Matricule 308 009B, Djibi Keita. Matricule 308 011A, Baba Sarr. Matricule 308 013I, Fallou Diop. Matricule 163N, Al-Ousseynou Sow. waaw élection yi Matricule 309 165L, Souleymane Cissé. maa ngi nuyu ñëpp di la nuyu yow di remercier ci li ngay def nii. Matricule 309 166A, élection yi li ko waral mooy ñun sincèrement du woon suñu coobare. Matricule bu ñu 309 sañoon bu ñu dem élection dañuy dem consensus moom lañ essayé doon ko def mais jotuñu am waxtaan gars yi bàyyiwuñu ñu waxtaan. Matricule 309 170R, foofu aussi problème la ñi ànd ak Sall ak ñi ànd ak man ñoom ñëpp ñu ngi xëccoo ci seen biir ñoom ñëpp ñoo ne nañu dem vote boo dee xool majorité bi yëpp dañ ne nañ voté ay quelque rek ñoo ne nañ waxtaan. waaw. Matricule 309 173 Ibrahima Boy. waaw loolu lépp dañ ne woon suñu ñëwee ba fii ba ñu dem lu dul dara desul lu dul war a voté wala leneen nañ ko wax nañ ko man ak moom waxate nañ ko nee naa ko nañu génn ñun ñu dem toog waxtaan suñu toogee waxtaan yàlla mën naa def ñu juboo xam nga moom it nangu na moom nee na sûrement dina juboo ak man waaw te amoon naa yaakaar ne waxtaan bu ñu waxtaanoon dinañ juboo moom duñu egg fii ay vote mais gars yi ñoo ñu bàyyiwul ñu waxtaan partisans yi ñoo ñu bàyyiwul ñu wax ñi ànd ak Sall ak ñi ànd ak ñi ñoo ñu bàyyiwul ñu waxtaan ñoom ñëpp presque majorité bi ne daal nañ dem vote te comme prévenir woon nañ sóoraale woon nañ vote ñu ne nañ dem vote rek def ko démocratiquement rek waaw léegi nag waaw non vote bi incha allahu rabbi am naa yaakaar ne du ñaaw après am naa yaakaar ne du ñaaw
waaw am naa yaakaar ne du ñaaw léegi suñu kiyee ba pare suñu voté ba pare kii gagné dina ñëw ànd ak keneen ki gagné nekk président ki ñu gagné nekk vice président ñu àndandoo liggéey waaye man de bu ma gagné incha allah Sall ay projet am boo mootu man ay projet am moom laay jiital sax njëkk ko appliqué avant samay projet ndax ay projet yu pertinent la doon joxe waaw ñu doog ko eggale waxtaan bi incha allah. waaw xam nga jéem nañ dialogue yaa ngi taxaw nit ñi may ñu dialogue may ñu waxtaan ñenn si ñoom ak ñenn ci man nee nañ ñoom bëgguñ ñu waxtaan man ak moom te man ak moom bëgg nañu waxtaan léegi nag jury bi ne kon comme lii coow am na nañ passé au vote mais man sama souhait moo doon ñu waxtaan ba déggoo soit moom mu bàyyi ma wala soit man ma bàyyi ko moo doon gën a rafet moo doon gën a sàmm image amicale ndax ñëpp benn lañ mais nii la ko suñu borom dogalee dañ koy nangu lii aussi dañ am na ñu naan dafa ñaaw mais après dañ koy defar lépp lu ci dagg di morceau bu xotteeku danañ jël puso man ak moom ñu ànd ñaw ko sànq loolu laa ko doon wax fële donc bu lii bu jàllee léegi nii dinañ ñaw lépp loo xamante ne ni ñagas na bu doxoon si diggante nit ñi mais maa yow amuñu lu ñagas suma mag la suma grand la ku ma respecté la ku ma jox cër la te ku sonn ci amical bi la waaw merci. waaw xam nga amical dafa am ay règles ak ay normes ñu am règlement intérieur tey ci loolu la ñuy sukkandiku. amical bi nag boo xoolee ñun biñ ko créé ba léegi ci ay jafe-jafe lañ ko créé jafe-jafe moo ñu topp ba léegi bii mooy suñu premier assemblée générale bureau bi fi nekkoon bureau provisoire la moo waral coow li nga gis ni yëpp looloo ko waral tension yi gënoon na fee métti ñu ko doon gérer à l'interne bu ñu demee nag ba coow xaw a am nii rek c'est normal ñu jàll comme ni ko yoon waxee daara léegi dara ñu dem vote teewul suñu paree danañ doxaat soit suñu daal defaraat lépp ba fi mu bëgg a yeggale amical bi mu yegg fa bépp technicien boo xamante ne membre nga war ci gis sa bopp ñu xool li nga xamante ne nii mooy sa àq ak sa yelleef bi nga xam ne amical bi war na ko def ak yow mu def ak yow te loolu dañ ciy ànd man ak moom mu fallu wala man ma fallu danañ fexe ko képp kuy technicien nga adhéré parce que am nañ ay manquement ci adhéré yi loolu lañ njëkk a lijjanti fexe ba amical bi dox ba kenn ku si nekk gis si sa bopp incha allah waaw ñu xaar fan kan mooy gañ